ñuy bëggee yoon ak soppi ko nii damay wax ni yëngu boo fi nii yu bari ba ma ko yëngoo maa ngi moom defe naa léegi moo tegal 30 ans moo tax na ñi nga fi fekk ñëpp yeneen meloon lañ meloon yàlla dogal na ci soppi gi maanaam lañ leen soppi suñu jëmm ngir ab yar ñu yaru ci suñu jëmm njëkk leen a yar dañoo wax ne bala ngay yar kenn da ngay njëkk a yaru waaye nag image yooyu moo dox mooy wax ne moom xolam moom itam dafa am bëgg ci man comme ni ma amee bëgg ci moom ndax comme lu mel nii waxtu ne da koy bëgg depuis 30 ans ma koy dem xew ay xewam ba tey jii mu woowoon ma këram ma demoon fi yàlla dogal ma ñëw fi loolu moom du lu may fayantoog mbàkk sa ab lépp leen te déet lu am sama digg ak ñoom ndax ñoom ñooñu yilif ñooñu moom waaye dafa rafet ci bu nit ki buy dem ci yow ngay ñëw ci moom loolu la ko defee xam naa waaye du loolu lu ma ko sos loo xam ne dama ne ko foog nga def ko waaye li ci dàq nag dañuy wax wolof dafa ni yàq ba ca dàq bala fekk nga fande te amu gan kon surprise la ma def surprise bi muy lu neex ci man ndax diggante suñ waa kër yi ku ci fu ma bitim réew ak fu man doon fu ma mën di fekk waa kër Sëñ Kara dañuy defe ni man maay Sëñ Kara ñoom itam fu mu fekk sama waa kër dañuy defe ni waa kër seen ndigal ba tax na ñu ngi sant ci loolu surtout bis bi nga xam ni moom lañ koy defee fii ci héliport bi nga xam ni bi moo koy sanc ku ne dañu woon fii ab àll la ba yàlla indi fii ma toog nii fii Abdoulaye Wade doon président teertu naa ko fi ci ba xayma loolu yàlla yi joxe xëy na firnde la ba tax na ñoo ngi sant rajo Touba Fall 105.5 rawatina yow Sakria ak ñi nga àndal ak Aliou Ndiaye xam ne yéen a ngi sonn may dégg maa ngi déglu seen direct en direct kër Sëñ Touba fan yii yëpp loolu mooy li nga xam ne moom la nit ñi jariñoo boo gisoon ñu koy sàkk mooy pour li nga xam ne moom mooy évaluation jamono loolu la laaj moo tax na ñu ngi sant ñi ngeen àndal ak taalib yi nga xam ne ñu ngi nekk fii ndax daanaka fii gone ñoom Issa Mbaye at mu ne ñoo fi gën a daje ma fi fanaan bis bi di tudd yàlla bu subaa ma doog a dem Màkka at mu ne noonu lañ ko defee ñu ngi leen di sant leen gërëm. jërëjëf ñëw fii ngir di barkeelu si bis bi ak Sëñ Touba dafa woote. waaw damay wax ni Sëñ Touba di wax moo jooli bari bari soxlaay mooy kaay leen texe mooy kaay leen màggal ndax sëñ bi ginnaaw bi noonu kaay damaa bëgg ñu sant la ma yàlla sant la leen yàlla nag mooy ak sell ak jàng xasaayit ak berne loolu moom ñun nañ ko ci berne moom daa mel ni langage suñu saalim la bu di murid leen loolu ngay wax léegi waaye bu njëkkoon dañ daa wax ñamu Touba lañ la wax langage bi ñëw ba nit tudde berne kon day doon loo xam ne nii day yokk waxtu wu nekk ci yoonu murid di gën a changé waaye li muy changé lu ne lu rafet lay doon rek ba tax na ñi ngi ñaanal ñi nga xam ni am ay maa ngi fi gis ay Gambien gars yi jóge Europe Amérique ñoom ñëpp a ngi fi fii daanaka sax mooy bis bi may dajeeg ñu mel noonu nga xam ni étranger lañ jógee ba tax na ñu ngi leen di dénk rek ak sellal ak moytu tooñ ak li nga xam ne bis bi laaju ko kenn bañ koo def lépp li nga xam ne bis bi laaj na ko rek ñu def ko ñu leen di gërëm di leen sant te leen ñaanal rajo bi yokk bañ doon ay télévision yu Baye Fall yoo xam ne dañ ciy gën a yokk xeet bi ak taalibe yi